TPTV télé askan wi TPTV sunu momel TP waaw jataayu tey bi jataayu jàmm kese la jataayu politique la boo xam ne dañ ko woote woon tey en assemblée générale ak ñi nga xam ne ñoom ñooy les responsables politiques de la commune de Tivaouane Peulh Niaga ñu amandoo jataay toogandoo waxtaan ci li nga xam ne moom moo ñu interpellé par rapport ak sunu avenir politique mais aussi surtout par rapport ak échéances yu jëm mooy échéance législative yi jataayu tey bii nag dañ ci lancé li nga xam ne moom mooy sunu mouvement politique bi nga xam ne moom lañ tudde tey CREM mooy convergence républicaine pour l'émergence mouvement boobu nag moom la ñu ñëwoon tey jii amandoo ko jataay ak sunuy am di jàmm sunu ay responsable politique les groupements de femmes yi nga xam ne ñoom la ñu bokkandoo di liggéey les responsables politiques de la commune pour que ñu présenter leen ko waxtaan ci ak ñoom yàlla dogal ñu nangul ñu ko tey deuxième waxtaan bi itam tey mooy ginnaaw ba ñu tegee li nga xam ne moom mooy liste yi nekk ci biir yi ñu investir ci législative yi di ñëw muy l'ensemble des listes yi war a compétir jëm ci élection législative yi dañoo gis ne du suñu jëmm dañuy xool du suñu intérêt dañuy xool mais dañuy xool lan mooy intérêt commune Tivaouane Peulh Niaga ci élection législative yi jëm en quoi faisant mooy ñu étudier liste yi nga xamante ne ñoom ñoo offrir ay opportunités ay possibilités la commune Tivaouane Peulh Niaga pour mu bañ a manquer rendez-vous bii di ñëw mooy assurer un député au niveau de l'Assemblée nationale. ba ñu defee loolu waxtaan ci suñu biir liste bi ñu gis ne wala coalition bi ñu gis ne ay la yéwén moom moo gën a répondre ci critères yooyu mooy la coalition la liste de la coalition Pastef kon bis ni ki tey jii incha allahu rabbi danañu futteeku wàcc sur le terrain sol suñuy casquette sol suñuy t-shirt sol suñuy Lacoste dem soutenir ci la coalition Pastef incha allahu rabbi muy sunu frère Issa Dione pour que élection yi di ñëw mu mën ci nekk député pour le compte de la commune de Tivaouane Peulh Niaga bu ngeen gisee ñu def choix boobu mooy commune Tivaouane Peulh Niaga ci tolluwaayam ci dayoo géographique am ci dayoo démographique am ci problème yi nga xam ne ñoom lay dundaaleel boo jëlee rond point Apix topp littoral bi ba di nga yàggee day liggéey ak nord ay problème foncier yu dul jeex ñoom ñoo fi am te on a besoin d'une autre responsabilité intermédiaire buy nekk entre la municipalité ak li nga xam ne moom mooy les autorités étatiques pour mën a porter plaidoyer boobu noonu pour le compte des populations de la commune de Tivaouane Peulh Niaga bu ñu jëlee le simple fait du pôle urbain de la commune de Tivaouane Peulh Niaga ku ne xam na ne depuis 2016 ba léegi amul contrainte bu mu tegul les populations de la commune de Tivaouane Peulh Niaga jël Bonnoo ba Ndeyni Géej Nord jël Bonnoo ba Ndeyni Géej Nord Kër Marème Mbengue une bonne partie de Niaga Peulh une bonne partie de Niaga boo demee Tivaouane Peulh jamono yële passé yéen a ngi fiy dégg ne aménagé nañ fi lu war a mat 40 hectares te amul benn jeune bu dëkk biir Tivaouane Peulh Niaga te am na ci 1 mètre carré y en a pas il y a de cela 5 ans am na ay bonne volonté ay góorgóorlu yu jënd seen i kër dajale seen déem seen Dakar jënd seen ay kër VDN bi mu ñëwee daf koo maasale seen kër yooyu noonu ba mu am fi moor dop ba léegi amagul suite difficulté yooyu nag par yenn saa yi maire taxawaayam parfois daf ci xaw a wéet donc impérativement dañoo war a am un député mu nekk beneen responsabilité supplémentaire beneen ndomba tànk supplémentaire pour que buñ ko àndee ñuy mën a def plaidoyer boobu noonu au niveau de l'Assemblée nationale au niveau de l'hémicycle pour que commune Tivaouane Peulh Niaga mën a génn ci difficulté yi mu nekk donc l'ensemble de ces raisons réunies moom la ñu toog tey waxtaanee ko de manière vraiment responsable de manière vraiment politique jël décision boobu noonu de manière unanime gis ngeen li nga xamante ne moom la ko population bi ñi nga responsable yi applaudir ne nañu jàppale li nga xamante ne moom mooy la liste Pastef parmi les autres listes yi nga xam ne ñoom ñooy compétir ci élection législative. sànq bi nga wax nga ne incha allah rabbi élection municipale bi di ñëw pour nga bokk ci ñi jamante mairie bi lu tax nga bëgg soobu ci nangu mairie bi ci loxo maire bi nga xamante ne yaa ko fal falaat ko ñaari yoon. waaw man mënuma réeroo ak Papis Diop maa ngi profité ci occasion bi di ko sant di ko gërëm bu baax waaye yaakaar naa képp ku jege monsieur le maire Papis Diop yàgg nga dégg budul benn yoon du ñaari yoon mu ne la moom 2e mandat ci la yem surtout yéen yi nga xam ne
yéen bëri ngeen ni kon koy interviewé loolu nag bu yàlla amee bu ko yàlla dogalee daf ñuy mettre devant nos responsabilités ku nekk xam na ne Babacar ba mu dalee politique c'est avant Papis Diop ñëw mu ànd ak moom di politique donc c'est tout à fait normal bu Papis Diop di bàyyi itam ñun ñu continuer li nga xamante ne moom mooy sunu ay ambition politique loolu kese la du leneen te nag yaakaar naa ne ci wàllu doxalin politique ci expérience ci jeunesse ci profil y a pas mieux placé que ñun pour war a bokk ci li nga xamante ne moom mooy élection locale yi ñu jëm. lenn rek laa bëggoon a xam moom mooy décision transhumance bi loolu yàggoon togg la wala en plus la moo tax nga bàyyi ba moment bii nii nga doog ko bëgg officialiser. waaw mu nekk question bu neex a neex parce que jàppoon naa ne peut-être communication bi ñu def baax na li mu laajte mooy ndax transhumance bii ñu def yàgg nañ ko waajal wala déedéet Babacar Seck ak ñi mu àndal demuñu Pastef mu leer Babacar Seck ak ñi mu àndal ak convergence républicaine pour l'émergence demuñu Pastef dañoo jàpp ne coalition bi fi gën a baax pour investiture yi nga xam ne mooy législative yi mooy la coalition Pastef donc dañuy dem jàppale ci ko sur le terrain le temps des législations te nu mu tëddee le temps des élections législatives bu jeexee dañuy delluwaat ci suñu mouvement politique wutal ko jëmm structuré ko wutal ko calendrier wutal ko agenda d'activité dem ci sunu liggéey vers la conquête des municipalités donc jàpp naa ne à partir de cela bu kenn wax ne Babacar Seck ak ñi mu àndal wala la convergence républicaine CREM dañoo dem tranché bi ci Pastef déedéet dañuy soutenir encore une fois le candidat de la coalition nu mu tëddee Pastef ci élection législative yi bu loolu sottee ak jàmm dañuy jëlaat sunu jëmm jëlaat sunu temps jëlaat sunu énergie dellu defe ko li nga xamante ne mooy sunu mouvance bi ñu leen présenté tey dem liggéey ci loolu suñu yàlla may ëllëg incha allahu rabbi ñu jël